ñoo ngi leen di ñaan bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه قر الميامين ومن اختفى آثارهم إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن شيخنا قدوتنا قرة أعيننا شيخ أحمد بامبا خادم رسول نفعنا الله ببركاته. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bokki juliti bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ballu xaq di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal te nangul ñu sunuy jaamu yàlla te fulal ñu ko bi jeexi seexil xadim di ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaqa mu yàgg fi lool tànd ku wéer ci barke borom Tuuba. bokki ñu dikk ak yéen ci ndénkaane Serigne Touba ak i njàngaleem yu tedd yu sell yi te fees dell ki njariñ ñu di ko toxale ci téere Serigne Alxaaji Mbàkke yi xaadimul xadim ibnu Serigne Moustapha Absa yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér ci barkeb borom Touba. bokki ñun ci téere bii di Diyaafatu Samadi min ahadisil xadimiya maanaam ndénkaane Serigne Touba wala ay njàngaleem xaajub juróom-ñaareel nu fas yéene jàll ci ndénkaanu fanweer bi ak ñaar xar baaxi sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu. sëriñ Marouba Gueye radiyallahu taala xanhu bi sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu di dugg ci gaal gi nee na ko dee leen taqoog jaamu yàlla dénk naa leen ki nga xam ne masuma ko dénk dara am ci lu ma naqari mboole lu ma fi wàcc bant sax du ci damm wér na lool cey bokk na cey ndénkaaneem ak ay njàngaleem xar baaxi sëriñ Tuuba xaadalahu law maxtaaralahu. sëriñ Marouba Gueye radiyallahu taala xanhu bi sëriñ Tuuba xaadalahu law maxtaaralahu di dugg ci gaal gi maanaam bi muy tukki di dem ci tukki bi muy dugg ci gaal gi wax na sëriñ Marouba Gueye ne ko dénk naa leen taqoog jaamu yàlla dénk naa leen ki nga xam ne masuma koo dénk dara am ci lu ma naqari mboole lu ma fi bàyyi wala mboole lu ma fi wàcc bant sax du ci damm. sëriñ Laaji Mbàkke ne dénkaan li wér na lool wallahu axlam yàlla sunu borom saan ci dégg ak topp. nu jàll ci ndénkaanu fanweer ak ñetteel ci téere bi bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem ay mag mas nañoo defar seeni yóbbal ba noppi ngir aji màkka ñëw di tàggu sëriñ Tuuba xaadalahu law maxtaaralahu mu téye leen ba tàkkusaan ba ñu jullee ba sëlmal jàkkaarloo Kaaba ga cey ñoom ñépp ba leen sëriñ bi ñaanal ñu ne ko dañoo bëggoon a far toog daal di joxe yóbbale maanaam addiye sëriñ bi ne leen dem leen yàlla ko digle. Sëriñ Laaji Mbàkke ne ndénkaan li siiw na cey bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem ay mag mas nañoo defar seeni yóbbal ngir aji màkka ñëw di tàggu sëriñ Tuuba xaadalahu law maxtaaralahu mu téye leen sëriñ bi téye leen ba tàkkusaan ba ñu jullee ba sëlmal jàkkaarloo Kaaba ga ñoom ñépp ba leen sëriñ bi ñaanal ñu ne ko dañoo bëggoon a far toog daal di joxe addiye maanaam joxe yóbbale sëriñ bi ne leen déedéet dem leen yàlla ko digle. sëriñ bi ne leen dem leen yàlla ko digle. Sëriñ Laaji Mbàkke ne dénkaan li siiw na cey maanaam sëriñ bi da leen muril kiiraay yi ñu jàkkaarloo Kaaba ga bëggoon a far nag toog sëriñ bi leen dem leen yàlla ko digle. yàlla suñu borom saan ci dégg ak topp te doolu la ñoo feel sëriñ bi saxal ci liggéeyal ko
bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem kon ñu jàll ci ndénkaanu fanweer ak ñeenteel bi ci téere bi bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaaralahu mas naa julli suba ba génn tànkam di nàcc mu ne Seyduna Jibril alayhi salaamu moo ma doon tàggee sëriñ Maam Mor Jaara daa di yegg suuf moom sëriñ bi jàng suuratu baqarati ak Ali Imran woo ay ndaw yamu yebal ba tisbaar la ndaw yooya wala la ndaw ñëw la ndaw door a ñëw la ndaw door a agsi di yëgle ak nelawam maanaam nelawu Maam Mor Anta Sali sëriñ bi radiyallahu taala xanhu sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaaralahu mas naa julli suba ba génn tànkam di nàcc mu ne Seyduna Jibril alayhi salaamu moo ma doon tàggee sëriñ Maam Mor Jaara borom saam kon bi fii bàyyi ko la daa di yegg suuf moom sëriñ bi jàng suuratu baqarati ak Ali Imran woo ay ndaw yamu yebal ba ca tisbaar la ndaw doora agsi di yëgle ak nelaw Maam Mor Jaara sëriñ Laaj Mbàkke ne ndénkaan li siiw na ci yàlla suñu borom saan ci dégg ak topp. ñoo ngi leen di ñaan bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf.